internationale. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo.net. internautes yi safoo seneinfo.net ak seneinfo international ñu ngi leen di nuyu fas yéene dikk ak yéen ci tënkub xibaaru tey jeudi di 16 juillet 2020 dañ koy tàmbaleek xibaaru biir réew mi ak tolluwaay jàngoroy coronavirus. Sénégal amatina ñetti nit yu génn àdduna te li ko sabab di mbasub covid 19 bi loolu nag day yóbbu ci 156 limu nit yi nga xam ne faatu nañ te jàngoroy coronavirus bi waral ko bésub tey bi def nañ 1173 tests mu am ci 112 yoo xam ne dañoo positif 84 yi ay cas contact suivi la muy ñoo xam ne am nañ jàngoro bi bañ leen di faj ñoom ñoo ko jot a wàll ay nit yu ñu saafanteel. mu am 28 cas de transmission communautaire mooy wàll yi nga xam ne duñu xam fan la amee ak naka la amee ba léegi ba sub tey bi am na 130 patients yoo xam ne dañ leen hospitalisé woon waaye bi ñu leen contrôlé dañoo négatif kon wér nañ wante nag am na 38 cas grave muy ñoo xam ne seen wér-gu-yaram dafa sooxe loolu ba sax ñoom ñu ngi réanimation bi fi jàngoro ji duggee nag ba sub tey bi Sénégal compté 8481 cas positifs mu am ci 5735 yoo xam ne wér nañ 156 ñàkk nañ ci seen bakkan fi mu nekk ni am na 2589 malades yoo xam ne ñu ngi sous traitement. président Macky Sall tekki na ndombal tànk kii di Rokhaya Touré nga xam ne moo nekkoon consul Sénégal fële ca Milan moom nag bu ñu fàttalikoo nag jamono yu si ginnaaw amoon na daal ay jafe-jafe ak ñi dee employé cité woon nañ ko fi tam ci benn affaire opération immobilière boo xam ne ñu ngi ko ci doon tudd gannaaw daal bi yooyu yëpp amee kii di président Macky Sall daal démb ci conseil des ministres kon la jël dogal daal kon tekki ndombal tànkam ki ko remplacé nag mu ngi tudd Mamadou Lamine Diouf. Cheikh Yérim Seck ak Khalil Diémé di ay journaliste ñoom nag kon tribunal daan na leen ci mbir moomu nga xam ne moo leen opposé woon ak Amadou Lamine Guissé ak Malick Sarr ñi nga xam ne ñoom ñooy sage ak DAGE ministère de l'environnement. quotidien Le Soleil nag moo joxe xibaar bi di mel ñoom nag li leen yoon daal mooy 6 mois de prison maanaam juróom benn weeru kaso yoo xam ne duñ ko tëdd wante itam war nañ fay lu toll ci 2 millions nga xam ne partie civile bi ñoo ko réclamé partie civile bi sax ñoom ñu ngi doon réclamer 50 millions comme dommage et intérêt mais nag 2 millions rek kon la leen tribunal daan ngir ñu fay leen ko. gannaaw bi nga xamee ne nag ñu ngi jëm ci tabaski mu des 2 semaines rek dañoo nemmeeku ne daa am njëgu yenn denrées yi daal maanaam yu si mel ni ñoomin soble ak pompiteer ak ñoom seen dafa commencé yokku fële ca marché Castor nemmeeku nañ fa kon saako soble bi nga xam ne mu ngi doon jar 10 000 mu ngi doon jar 7500 kon fi mu nekk nii daal ñu ngi ko fay jaayee 10 000 gannaaw ab reportage boo xam ne daal suñuy naataango yu quotidien journaliste bi ñuy wax lii ñoom ñoo ko fa def ba léegi itam nemmeeku nañ ne kon soble bi ak pompiteer yëpp fi mu nekk nii kilo ba ñu ngi ko fay jaayee téeméeri dërëm. jàngoro coronavirus ci toll ci Afrique ba léegi daal jàngoro ji kon mu ngi wéy di def ay cas positif waaye itam mu ngi faat ay nit wante nag ba léegi bu ñu méngalee Afrique ak yeneen continent yi daal jàngoro ji ni nga xam ne noonu la amee doole kon ci àdduna bi ameewul doole noonu fii ci Afrique du Sud nag moo wéy di gën a sonn fii ci Afrique ndax booy xool sax ñoom am nañ lu toll ci 311 049 cas confirmés am 453 sud-africains yoo xam ne kon ñàkk nañ seen bakkan te li ko sabab di mbasub Covid 19 bi. bu ñu xoolee nag tolluwaay jàngoro bi ci continent Afrique yëpp ba ci 16 juillet tey bi cas confirmé yi mu ngi toll ci 643 622 dee yi mu ngi toll ci 13 389 ñi nga xam ne jot nañu wér ci jàngoro ji mu ngi toll ci 332 747 malades yi nga xam ne ñu ngi leen hospitalisé ba léegi mu ngi toll ci 296 886 ci continent Afrique. àdduna wërngal képp nag jàngoro bi laal na fi lu toll ci 13 575 040 personnes mu am ci 7 596 551 yoo xam ne jot nañ see wér 584 556 ñoom ñàkk nañ seen bakkan ci àdduna te li ko sabab di jàngoroy coronavirus. États-Unis di waa Amérique ñoo wéy di gën a sonn ci mbas mi ñoom sax am nañ lu toll ci 3 533 905 cas confirmés mu am 138 358 ñu ñàkk seen bakkan ci ay doomu Amérique te mbasub Covid 19 bi. waral ko dañuy des ci xibaaru àdduna ak fële ca Asie du Sud nga xam ne daal daa am lu toll ci lu ëpp téeméeri nit yoo xam ne kon dañ faa faatoo gannaaw bi nga xamee ne ay taw ak suuf su màbb moo fa am ba am daal kon lu toll ci téeméeri nit ñàkk fa seen bakkan
foofu nag yi ni mel dina faral di fa am ndax daal mousson boobu ñuy wax nga xam ne mousson bi day ñëw daal ànd ak taw boo xam ne day ànd ak ay suuf yi màbb te nga xam ne diggante septembre ak juin la fay faral di am saa yu fa ñëwee daal dafay def ay jiyee donte nag ñoom pàcc boobu ci àdduna bi dañoo soxla bu baax a baax lii di taw yooyu ngir seenub dund. kon li leen indiloon tey ci ay xibaar di leen jox rek dig daje ëllëg di rafetlu seen teewlu. SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo.